asalaamaaleykum sama gars yi tey semaine bi comme ni ngeen ko gisee génnewuñu benn vidéo parce que dama ne il faut ma def loo xamante ni dama doon xalaat def loo xamante ni man la quoi loo xamante ni du nekk yeneen affaire loo xamante ni man lay nekk léegi ma ni bàyyi ma def benn vidéo ñu waxtaan. mais tey nag dama bëgg ñu wax ci benn affaire boo xamante ni dafa dañ koy fàtte tout le temps muy des fois. bi ñu nekkee xale day am ay affaires yoo xamante ni dañ koy bëgg chaque fois di ko bëgg yàkkamti ko am mais après suñu demee ba mu màgg dañ koy am mais dañuy fàtte que ni ñaanoon nañ yàlla bëgg ko xam nga ñaanoon nañ yàlla bëgg ko ba pare instant yi ni am nañ ko mais dañuy fàtte des fois toog sant yàlla xam nga sant yàlla si liñ ko am. bàyyi ma joxe sama exemple ba nekkoon xale. am na ay temps si kii laa doon tëdd man ak sama rakk ñoo bokkoon benn lal nii damay tëdd côté bi moom mu tëdd côté bi wala temps yi ñu daan tëdd si matelas boo xam te ne si suuf la nekk amul woon lal après ñu tëdd si matelas bi toog lu yàgg après ñu doog am matelas xam nga après mais chaque fois dama doon rêver naan bëgg naa am néeg man kese di ko rêver bëggoon ko nag léegi tey dama yeewu sama néeg ma jug ma toog si lal bi ma xalaataat instant yooyu noonu ma gis ni que ni instant yi am naa sama néeg am naa sama armoire boobu am naa sama néegu boobu am naa genre affaire yi changé na quoi amélioré wu na merci maman waa mais genre merci tamit alhamdulilah parce que xam nga soo nekkee xale doo soxla benn néeg xam nga doo soxla loolu yëpp mais da nga koy rêver da ngay toog di naan man bëgg naa lii bëgg naa am lii bëgg naa am lee et c'est normal te instant yi nii da ngay bëgg am leneen lu ko ëpp xam nga da ngay bëgg am loo xam te moo ko ëpp mais des fois dafa am solo ñuy toog ñu xalaataat si instant yooyu noonu ñu sant yàlla si fi mu ñu indi parce que jëlee nañu fenn indi ñu fenn. te dafa important trop ñu toog ñu xalaat si ñu sant yàlla si lim ñu indi fi mu ñu indi même si bëgg nañ lu ko ëpp mais toog tamit xalaat si toog tamit sant ko si lim ñu jox dafa important. vidéo bi duma ko montage duma def dara parce que dama bëgg wax damay improviser dama bëgg wax nii dama bëgg wax ak yéen ñu wax si loolu parce que xam nga des fois tey la vendredi mais des fois dañuy toog. mais dañuy fàtte des fois dañuy li ñu bëggoon yëpp dañuy entouré mais dañuy fàtte ba nga xamante ni dañuy bëgg tout le temps di am lu ko ëpp mais des fois il faut ñu toog ñu xalaat yi ñu toog ñu xool ñu xool genre li ñu wër ñu xool li ñu wër il faut qu'on regarde ce qui nous entoure et on va se rendre compte forcément que y a beaucoup de choses qu'on voulait avoir et qu'on a aujourd'hui et il faut qu'on se réjouisse de ça. Il faut qu'on prenne le temps de remercier et d'être et de pratiquer la gratitude, d'être content de ça parce que je pense que c'est très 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 important et on a tendance à oublier des fois. C'est normal instant bii nii dañuy màgg dañuy gën a ñàkk jotu seetlu des fois dañuy bëgg avancer xam nga mais dafa important ñu toog ñu xalaat si léegi képp ku nekk di seetaan vidéo bi ñëpp ñu nekk di seetaan vidéo bi soo leen neexee ngeen gëm soo leen neexee ngeen xoole mais xalaat leen loo xamante ni bi ngeen nekkee xale bëgg ngeen ko man dama joxe sama exemple xam naa ne exemple bu kon la mais garaaw xalaat leen loo xamante ni yéen bëggoon ngeen ko bi ngeen nekkee xale loo xamante ni daan ngeen ko rêver ngeen xool li leen wër ngeen xool ndax amoo leen ko ngeen xool li leen wër rek ngeen xool loo xamante ni bëggoon ngeen ko bi ngeen nekkee xale di ko rêver léegi am ngeen ko ngeen toog ngeen sant yàlla ngeen jël benn pause toog sant yàlla si loolu même si bëgg ngeen am lu ëpp te c'est normal qu'on veuille avoir plus tu vois c'est normal qu'on veuille constamment s'améliorer même si c'est pas la majorité des personnes qui veulent constamment s'améliorer mais beaucoup de personnes comme moi veulent constamment s'améliorer et ils ont tendance à dañuy kii daal dañuy mer ils ont tendance à se fâcher contre eux parce qu'ils veulent constamment s'améliorer et il faut souligner aussi le fait que s'améliorer c'est détruire la version de toi que tu ne veux plus pour avoir la prochaine version de toi
Donc s'améliorer, c'est en même temps se détruire. C'est pour ça que des fois, c'est très difficile. C'est très difficile parce que quand on s'améliore, on détruit la version de nous qu'on n'aime pas. Et pour avoir la version qu'on veut, la version nouvelle qu'on veut, tu vois. Donc, dafa metti parce que da ngay bàyyi lu bëri te nit ñi mun nañ bañ a comprendre, nit ñi mun nañ ñëw ne la da nga changer. Nit ñi mun nañ ñëw ne la da nga changer alors que yow da nga li nga meloon neexu la. Li nga meloon neexu la donc da nga bëgg mel loo xamante ni moo gën si yow comprendre nga pour améliorer wu léegi nit ñi suñu gisee que ni yow defatoo yenn affaire dañuy naan peut-être da nga changer wala affaire yooyu noonu alors que c'est pas le cas yow da nga bëgg rek améliorer wu yaa ngi gis da nga bëgg améliorer. waaye man sama tenue école laa sol dama war a dem école tey la vendredi mais dama bëggoon def vidéo bi vendredi pour fàttali ñu bëri que ni il faut ñu jël temps wu xam nga il faut ñu jël temps wu toog sant yàlla parce que vraiment dimbali nañu lu bëri bëri yow déjà rek li nga nekk fii nii di dund moom moo tax yow yaa gagné la course des spermatozoïdes xam nga yaa ko gagné te moom moo tax nga gagné ko même si yow la mais genre moo la teg fii moo tax te ku nekk si ñun am na mission boo xam te ni am nga ko fii kay wuñ la par hasard nekkoo di yàlla dafa la ngay dund nii par hasard man loolu laa gëm je pense que chacun de nous a une mission à accomplir mun nga être genre tu peux être la meilleure version de toi-même comme tu vas être aussi une version moins bonne de toi mais l'important c'est toujours de s'améliorer parce que l'homme n'est pas parfait certes mais il est parfait genre il est améliorable voilà mais def erreur fii waaw il est améliorable donc on peut toujours s'améliorer c'est ce qui est beau dans la vie c'est le fait qu'on puisse s'améliorer constamment donc c'est ça le fait qu'on puisse s'améliorer constamment donc on est toujours capable de s'améliorer et c'est ça l'espoir donc situation boo mënti nekk mën nga am lu ko ëpp comprends nga mais des fois yàlla soo doon ñaan yàlla dara mu may la ko toogal nga kontaan nga célébrer benn 2 secondes nga célébrer nga ni wë après nga sant yàlla nga ni ko merci fi nga ma jëlee mais man bëgg naa am lu ko ëpp parce que man gëm naa sama bopp xam naa ni mun naa egg fu ko ëpp comprendre nga loolu la quoi man loolu laa xalaat te dama yeew ma xalaat te xalaatuma bi ma affaire lal bi kese mais bi ma nekkee di commencer basket ay temps ma commencer basket gis ñoo xamante ni dañoo mun dënk mun sànni mun dribbler mun bondel man naan man nii laa bëgg mel parce que bëgguma ay si lenn kese dama bëgg ay côté yëpp comprendre nga léegi man dënk laa mënu woon man il faut ma mun dënk ma commencer di laal panier bi di laal cesto bi di laal yooyu noonu après commencer di dënk di rater gars yi naa ma booy arrêté ak da nga sonn parce que sooy commencé kii da ngay nekk si di kii nii nu mu tudd di essayer ba nit ñi foog ni da nga dof nii naan la booy arrêté waaye ak bu ñu sonal xam nga da ngay soof nit ñi mais soo seetloo tamit ñi ngay soof ñoom mooy ñi nga xamante ni ñoom mënuñu ko def ñi nga xamante ni mën nañ ko dañ leen naan booy mun nga ko continuer la dina ñëw continuer di nga ñëw noonu ngay xàmmee ñii conseil yu baax ak conseil yu bon yi ñi mënul ñoo ñekko di la naan ay booy arrêté xam nga yow da nga soof torop ak dënk rek ñi nekk yi dama joxe exemple basket parce que loolu mooy li nga xamante ne man bëggoon naa ko après ma toog lu yaay après ma mun ko comprendre nga muy dënk si basket parce que du ñëpp ko mun comprendre du ñëpp ko mun donc loolu la man dama ko doon di def nii naa ma da nga dof xam nga la doo ko mun def booy lii doo ko mos a mun ma naan dinaa ko mun rek dinaa ko mun parce que xamoon naa la ngay def dem laajte tamit ay chaque fois su ma demee terrain gis koo xam te dafa mun dëgg ma dem laaj ko ne ko nan nga def yooyu noonu mu ne ma da ngay entraîner physique ma ne ko waa physique ma commencé entraîner physiquement mu ne ma da nga war a am détente tamit ak taille bi tamit des fois ça joue pas parce que am na ñoo xam te ne dañoo gàtt ba pare mun nañ dënk xam nga loolu noonu yëpp rek après soo demee après nga mun ko après da nga koy mun après da ngay fàtte que ni yow da ngay fàtte temps bi nga daan toog di ko bëgg mun comprendre des fois suñu dañuy am ay objectifs après ñu atteindre leen après ñu fàtte que ni ñun daan nañ ko ñaar am na temps boo xamante ni toog nañ ko lu yàgg amuñu ko woon di liggéey pour am ko léegi ñu am ko
après suñu toppee loolu noonu dañuy fàtte dañuy ñëw rek am nañ ko léegi jeex na lam moo desaat ban dënk laa war a mënaat ban ma win mi laa war a mun wala entre les gens wala dara alors que yow léegi ñaanoon nga yàlla mu may la dënk mu may la nga mun dënk mun nga dënk léegi jëlal temps wu sant ko comprendre nga côté boobu laay waxee donc tey la vendredi tey soo leen demee juma bu dee gis ngeen vidéo bi soo leen demee juma ngeen sant yàlla xam nga ngeen sant yàlla si fi mu leen indi parce que jëlee na leen fenn indi leen fenn mais tamit seen vie jeexagul lim leen may yëpp mun nañ ko améliorer mun nañ ko bokk ak ñi leen entouré seen nit yi vidéo bi damay ñëw rek dugal ko du ma saa lijjanti ay heure bii moo baax parce que xam naa ni message bi dina yéeg si ñu mu war a yéeg ñi seetaan ba fii tamit merci beaucoup xam nga ñaata 10 49 xam nga waaw mais daal merci beaucoup déjà merci beaucoup d'avoir regardé la vidéo parce que amatuma lu may wax dama nekk di improviser donc mais loolu daal tey soo leen demee juma wala soo leen nekkee instant bii nii ngeen toog ngeen xaaral loo xamante ni bëggoon ngeen ko ay temps bëggoon ngeen ko da ngeen ko bëggoon ba mënoon ngeen def lépp pour am ko ba pare di sonn pour am ko mais léegi am ngeen ko muy sportif muy jàng bi muy lépp muy am lépp loo mënti xalaat léegi am nga ko léegi santal yàlla si ni nga ko am xam nga bul fàtte ni jëlee na la fenn indi la fenn yaa ngi comprendre santal yàlla sant ko gërëm ko man tey bi ma yeewoo alhamdulilah dama yeewoo ma ne alhamdulilah si fi ma yees xam nga parce que bu ñu fàtte ni jëlee nañu fii ak ñu fii loolu moom bu ñu ko fàtte yéen a ma gën a xam des fois mën nga topp kii bi naan dama bëgg je veux avoir plus mais il faut que ñu slow down il faut ñu def ndànk xam nga and we have to thank him because he brought us here so alhamdulilah ba ma jeexee vidéo ak alhamdulilah yàlla na ngeen am lépp li ngeen bëgg si vendredi bi ngeen seen li ngeen bëgg yëpp muy lu gën si yéen yàlla na ngeen am ko incha allah te soo leen amul tamit dara soo leen ñaanee dara tamit amoon leen ko xam leen ni c'est pas encore le moment wala que ni gënul si yéen donc lépp li ñëw jëlee leen ko ak dal xam ni moo gën lépp li ñëwul tamit moo gën yàlla li gën rek lay def donc bu leen dund di nekk fii di xalaat naan ay non di mer ndax amoo leen lii wala lee bu dee am ngeen ko moo gën si yéen bu dee amoo leen ko moo gën si yéen jeex na alhamdulilah bonne journée.